yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. gars yi da ngeen def ziar naa Kaolack yi yëpp gars yi gis ngeen lii lañ war a xeex lii lañ war a xeex gis ngeen wala autorisation de construire gis ngeen ko yéen a ngi koy gis ngeen ko lépp waa ji gis ngeen am na autorisation de construire am gis ngeen ko def na ay moolam fii Kaolack war nañ koo jël di ko jaay Kaolack yëpp di setaan loo xam ne si biir géej gi la tey jii ñu ñëw si biir géej gi tey jii jël ko jaay ko kenn du wax xoolal ma lii fii est-ce que am nañ droit fii ñu jël ko di ko tabax lii loo xam ne si géej gi la nekk yeneen dëkk yi nga gis ñu am lii yëpp dañ koy aménager nit ñi nekk foofu ñu defal ko ba mu baax Kaolack rek ngay gis fépp foo xam ne tey jii ni kat espace la ñu jël leen ko jaay ko waaye fii est-ce que Kaolack woon leen seetaan ñu jël ko di ko jaay fii nañ tàmbale depuis si station yi nañ tàmbale jël ko jaay ko nu mu leen neexee lii ñan ñoo ko jaay lii leen war a saytu nag lii ñan ñoo war a am droit joxe fii ba ñu koy jaay fii bu njëkk da nga doon jógee Gambie doo fi gis benn dara doo ko fi gis ay mbalit nga fiy gis wala ayu kenn xamut waaye léegi jël nañ lépp ñu jël ko jaay ko donc Kaolack nga ne ñun nga foog ne ñun dinañ avancé. gars yi xool leen yéen a ngi gis xam nga géej gaa ngi nii Kaolack gis ngeen ko géej gi léegi nag li nga xamante ne bii moo nekk si pegg géej gi tefes gi moom lañ jël lépp jël nañ ko jaay ko Kaolack waa yëpp toog di seetaan ñu mel ni ñun dëkk bii nii mu mel ni ñun waroon wax wala ñun lan mooy problème bi xool leen géej gaa ngi nii de yéen a ngi koy gis amul lii na nga léegi nag fu may taxaw nii sax soo demee jaay ne ko parce que am na ay borne xool leen yéen a ngi gis borne yi gis ngeen ko yéen a ngi koy gis mu ngi nii mu ngi tege léegi dañ dem ba nga xam ne dañuy jël géej gi di ko jaay xool leen fii nañ ko njëkk a commencé nag si station yi vert blanc yi xaw ma ku ko moom xool kii moom mu ngay birig xool géej gaa ngi nii de non man Kaolack lu fi nekk dafa sax ëpp xool leen garage baa ngi nii xool leen lii yëpp jël nañ ko jaay ko loolu c'est honteux barki alxuraanu karim mu mel ni amul ay autorité mu mel ni Kaolack amul ay doom barki alxuraanu karim fii est-ce que am nañ droit fii ñu jël ko di ko jaay loo xam ne tefes la tefes gii ñu jël ko jaay ko tefes bii ñu jël ko jaay ko barki Seydina Mohamed président de la république bu am fulla président de la république bu am programme wala nga am fulla soo ñëwee ñii nga war a njëkk a teggi ci Kaolack ñii nga war a njëkk a teggi ba pare saytu ñan ñoo leen ko jaay ñii leen war a njëkk a teggi saytu ñu leen ko jaay war na mën a jël xool tefes bi nga xam ne moo nekk Kaolack tefes foo xam ne tey jii nii ay 5 mètres ak géej gi ñu jël ko jaay ko lii amul sécurité wóoru sax si ñu fi nga xam ñoo fi dëkk parce que géej moom dafay dox dafay màgg waaye lii c'est anormal ñu jël tefes bi nga xam ne moo nekk Kaolack côté sooy dem Gambie benn côté bi côté droite bi su fekkee da nga jóge chambre de commerce jël nañ lépp jaay ko ay station jaay ko ay yoo xam ne tey jii nii wóor na la lii nekkul lu jaadu ñu jël ko jaay ko président bu fi munti ñëw bu am fulla wala nangam ak sangam wala population bi ñoo war a taxaw génn lii dafa yomb fu ñu gis espace foo xam ne gis nañ fa espace rek jël nañ ko ñu saxal ko pexe jaay ko sàcc suufi réew mi sàcc xaalis réew mi rek nañ fi nekkee tefes bi war nañ ko jël di ko jaay Kaolack ko ayam noppi kenn du wax ndax am na ay borom barke yoo xam ñoo koy jënd wala am na lu leen rusee ñii ñooy gan Kaolack sonn leen trop barke alxuraan